salaam sama gars yi doon ak jàmm si Ndiaye 221 comme ni ngeen ko faral di gisee ñu leen indi ay vidéo tey nag dina indi vidéo bi nga xam ne si Pixellab lay jëm pour expliquer leen jëmmi Pixellab ndax bu ñuy def vidéo wala léegi fu ñu dugg nga mën koo comprendre aussi tamit balaa vidéo bi jeex daan la wan naka ngay mën a amee Pixellab plus bi waaw Pixellab bi am na Pixellab bu nekk Play Store waaw bii tamit moo nekk ni boo soxlaa da ngay dem bind Pixellab nga bind Pixellab moo nekk ni waaw bii nii Pixellab bi mais aussi bu fekkee ne bii nga bëgg bii mu ëpp ay effet waaw balaa vidéo bi jeex daan la woon naka ngay def pour mën koo installer sa téléphone inshallah kon nag dañuy dikk woon leen Pixellab bi comme kii waaw Pixellab bi aussi doo ko dugg mu ngi nii daf lay indi si acquis bi bii mooy fi ngay tànnee kii image yi nga bëgg a jël ak kii nu mu ko waxee sax ak longueur yeeg yooyu fii nag boo fi dikkee waaw moo nekk plus moo nekk ni waaw gis nga plus boo dikkee maanaam fi ngay bindee sa texte bi waaw boo bindee sa texte bi ba exemple ñu bind fi Ndiaye 221 waaw Ndiaye 221 exemple waaw ñu wan la fii effet yi am fii tamit boo dikkee waaw fii mooy boo bëggoon a déplacer mbind bi gis nga gauche wala droite suuf wala ci kaw fii mooy arrêt pour mbind mi nekk ci ginnaaw wala ci kanam fii mooy copier fii mooy supprimer fii mooy boo bëggee yokk taille bi gis nga moo ngi nii aussi tamit fii mooy boo bëggee kii déplacer écriture beeg yooyu aussi tamit boo fii mooy fi ñu changer couleur bi gis nga fi ñu changer couleur moo nekk nii waaw fii tamit mooy texture bu fekkee ne da nga see bëgg a def photo exemple ñu jël fii benn photo rek ñu xool fii benn photo exemple ñu jël bi waaw ñu jël bi gis nga moom photo bi moo nekk nii waaw ñu génn foofu mooy texture fii mooy boo bëggee wàññi image bi aussi tamit fii mooy boo bëggee tourner nii comprendre nga aussi tamit fii mooy boo bëggee couper dara ci bind bi wala dara waaw aussi tamit fii mooy type de police maanaam écriture yi boo bëggee changer forme bind yeeg yooyu waaw fii ngay dikk moo nekk ni police fii style boo fi dikkee pour boo bëggee teg benn trait ci li nga bind aussi nga bëgg ko réer wala nga bëgg mu xaw a changer bind bi yooyu foofu la bu la neexee tamit nga bësaat fii mu dañ boo ko bësee mu dañ aussi tamit ñu dikk fii tamit mooy boo bëggee bu mu placer ci digg bi wala ci gauche wala ci droite waaw loolu lay jariñ aussi ñu dikk fii tamit aussi ñoo yam parce que ñett yi ñoo bokk li ñu def ñu dikk fi kon train moo nekk ni train mooy bu fekkee da nga bëgg mu am train exemple ñu dugg waaw ñu bës train waaw gis nga train baa ngi ni gis nga après fii lañuy changer ñu génn après ñu ñëw fii bu fekkee da nga bëgg mu xaw a am benn kii ci ginnaaw bi saari takk ndeer laa ko mën a tuddee yaakaar na waaw moo nekk ni waaw gis nga fii yëpp aussi tamit bu fekkee da nga ko bëgg a def nu ñu ko waxee sax ci ni sama téléphone moom mënut a def 3D ba fekkee ne comme écriture donc ko bëgg a changer waaw ñu woon la exemple xaaral waaw gis nga am mbind moo nekk nii après aussi xaaral ñu dindi ko aussi tamit fii 3D boo bëggee def 3D muy mbind mag gis nga moo ngi nii 3D bi fii tamit déplacement bi yeeg yooyu ak tourner yeeg yooyu fekkee ne da nga ko bëgg a def 3D gis nga après ñu fii mooy bu fekkee ne da nga bëgg bind bi aussi mu am tuuti takk ndeer moom doon ci suuf waaw foofu tamit noonu la fii ak fii aussi tamit ñoo yam rek waaw gis nga après bu fekkee ne moo nekk nii après ñu quitté fii ñu ñëw fii nii bu dikkee fii daan fekk sticker mooy yenn kii yi nga xam ne moo nekk ci application bi waaw nga mën koo utiliser yëpp waaw yoo si bëgg utiliser waaw mën nga ko utiliser waaw moo nekk nii
waaw yow si bëgg utiliser rek moo nekk nii. aussi tamit gis nga yëpp moom la mooy ci kër yi moo nekk fii nii fii li nga koy jëlee fii boo bëggee importer photo waaw importer gi mooy fii tamit boo fekkee daa am looy rëdd mooy dessiner wala dara aussi foofu la waaw fii mooy forme boo dikkee fii exemple ñu jël benn forme waaw forme bi ñu jël ko forme bi bu la neexee nga def ko ñaari forme gis nga ñaari forme nii boo ko bëggoon a boole tey noo koy boole fii ngay ñëw fii nii ci kaw fii ngay bës boo ko bësee nga ñëw fii boo ñëwee fii nga boo bësee foofu nga bës fii après nga dikk doo ko bës fii nii boo ko bësee nga ok gis nga ñaari forme yi léegi doon na benn bu fekkee na ko bëgg a dindi da ngay def arrière rek mu daal di dañ ñu arrièreaat gis nga dañ na ni forme tamit boo ko xasee jël aussi li nekkoon ci texte ci bind bi nga jëloon moo ci nekk ngay changer couleur beeg yooyu ak fii muy effacer de couleur fii yooyu foofu rek moo ci amaat ay côté changement aussi tamit fii tamit bu fekkee da ngaa bëgg a changer arrière plan beeg yooyu waaw fii moom bu fekkee da ngaa bëgg a changer arrière plan beeg yooyu couleur bi ak yooyu ak ko dégrader ak bu fekkee da ngaa bëgg a importer photo pour arrière plan bi exemple ñu jël photo bi rek exemple waaw gis nga bii lañ jël arrière plan bi bu fekkee ne tamit application bi bëgg nga ko muy kii bi muy Pixellab bi moo ëpp effet boo duggee ci vidéo bi ci description bi da nga fekk lien groupe Ndiaye 221 Telegram aussi boo fa duggee rek da nga fa am application bi ndax dugal nañ ko ci biir groupe bi boo duggee rek incha allah fekkee tamit fekk ko ci boo ma defee contact par Telegram dinaa la envoyer incha allah.